lii ab dénkaane la bu jóge ci sëriñ Touba mu am kum doon dénk koo xam ne nii da ko doon laaj mu dénk ko sëriñ bi daal di koy digal juróom benn yëf tere ko juróom benn yëf sëriñ bi wax ci dénkaane ne ko bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman hada jawaabun shaafin min qaa'ilihi ila saa'ili wa ila jamii amsaalihi mimman yatlubuuna allaha tabaraka wa taala ginnaaw bi ma tuddee yàlla julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa sallam lii ab tontu la boo xam ne nii li nga bëgg lépp dana la ko saafaraal mi ngi jóge ci man Serigne Touba jëm ci yow mii di ma laaj ma dénk la mi ngi jëm tamit ñëpp ñu mel ne yow ñi nga xam ne dañuy sàkku yàlla mu ne ko yow murit bi na nga xam ne maa ngi lay digal juróom benn yëf di la tere juróom benn yëf ni nga ko sàkkoo ci man juróom benn yi ma lay digal nag mooy gëm yàlla ak la ca aju lépp nga gëm yàlla meloom yiñ ne moo war ci moom nga gëm ko yi jomb ci moom nga gëm ko gëm yonente yi ak niñ leen war a gëme gëm malaayka yi ak niñ leen war a gëme gëm téere yi ñu wàcc ak niñ leen war a gëme gëm bis mujj ba ak niñ ko war a gëme gëm dogal bi li ci diw yiw ak li ci diw ay loolu lépp sëriñ bi jàngal na ko ci téere yi kon mu ne ko bi ma lay njëkk a dénk mooy gëm ñaareel bi mooy lislaam ginnaaw bi nga gëmee ba pare yi suñ borom santaane ci jaam mi war koo def nga di ko def ñëpp di ko gis ñetteel bi ma lay digal mooy lixsaan lépp li ngay def nga bàyyi ci xel yàlla te yàlla rek tax xam ne jamono ji ne mu ngi lay gis ñeenteel bi ci li ma lay digal mooy nga jàpp ca alxuraan juróomeel bi ma lay digal mooy ragal yàlla lépp lum la digle nga def ko lépp lum tere nga bàyyi lépp juróom benneel bi ma lay digal mooy sàkku xam-xam boole ko di ko jëfe te ànd ki teggin lu néew ci suñ jamono ji bëri na ko am xam-xam te du ko jëfe bëri na ko am xam-xam di ko jëfe waaye amuti teggin juróom benneel bi ma lay digal nag mooy sàkku xam-xam di ko jëfe te ànd ki teggin ay teggin buñ ko waxee rek daanaka moo di ak taalibe mooy lépp li ngay def nga def ko te yàlla tax te sàmmoonteeg nit ñi ngay dundal seen àq kon mu ne ko juróom benn yi ñu baamuwaat ko mooy gëm niñ ko leerale woon lislaam niñ ko leerale woon ñetteel bi lihsaan niñ ko leerale woon ñeenteel bi jàpp ci alxuraan juróomeel bi ragal yàlla niñ ko leerale woon juróom benneel bi sàkku xam-xam ak di ko jëfe boole ci ay teggin sëriñ bi daal ne ko ku gëmul ci ab xolam na nga xam ne ab yéefar la ndax gëm moom ci xol rek lañ koy def waaye nag la koy màndargaal mooy lislaam mooy jëf yi ñu jëf loo tax sëriñ bi ne ko ku gëmut ci ab xolam dafa weddi ab yéefar la koo xam ne ni amut lislaam maanaam di ko jëfe ci ay cëram lu mel ne julleegu woor ak yi ci aju kooku ab kàccoor la koo xam ne amul ihsaan nag nga xam li muy def lépp yàlla moo tax lépp lu muy def di ci bàyyi xel yàlla kooku day ngistal te dafa boole yàlla ak laneen sëriñ bi daa ci teg ne waman lam yatamassak bil qur'ani faqad dalla dalalan yajruhu ila ma yukkihi abadan alquran ji ma la waxoon nag na nga ci jàpp ndax képp ku ci jàpput na nga xam ne réer nga réer goo xam ne nii lu lay jooyloo ëllëg la lay indil ndax mooy buum gi nga xam ne moom lañ suñu boroom digal ñu jàpp ci sëriñ bi daa ci teg ne waman lam yattaqillaha tabaraka wa taala bimtisaalil awamir wàccinaa bi nawaahi walam yarhamhu tabaraka wa taala bi tawbati nasuh ila mawtihi faqad xasira xusraan mubinan mu ne ko ku ragalut yàlla day mel ne da nga ne ko lan mooy ragal yàlla mu ne jëfe ndigal li bàyyi tere yi képp koo xam ne ragalut yàlla nag ci jëfe ndigal yi bàyyi tere yi te yàlla yërëmu ko dimbali ko mu tuub gu sell bala moo faatu kooku na xam ne perte na perte gu bir ndax tuub mooy li nga xam ne dana effacer lépp lu ñaaw tuub gu sell nag moo tax ñuy wax tuub gu sell nag sëriñ bi jàngal na ko ci téere yi sarti tuub gu sell saa boo ko tuubee rek xamal ne jéggal nañ la ko tuub gu sell nag bu ñu ko waxee mooy bàkkaar ba ca saase nga bàyyi ko bàkkaar ba nga fas yéene doo ko defati nga rëcc loo doon defe bàkkaar ba sart yooyu bu dajee ca tuub rek tuub ga nangu nañ ko sëriñ bi nag nee na képp ku ragalut yàlla ci topp ndigal yi bàyyi tere yi yàlla yërëmu ko dimbali ko mu tuub bala moo faatu kooku perte na perte gu bir sëriñ daa ci teg ne képp ku réer nag te sëkkul xam-xam
bu pare di ko jëfe boole ci ay teggin ba faatu na xam ne sànk na ak dundam. sëriñ bi daal di ñëw ci juróom-benn yi mu ne ko juróom-benn yi nga xam ne dama la koy tere nag bu njëkk bi mooy iñaan. sëriñ bi ne ko bul bëgg mukk ab jullit bu góor wala jullit bu jigéen wu am xéewal nga bëgg xéewal googu mu ñàkk loolu la ñuy wax iñaan. waaye bu dee ñee moom dagan na mooy jullit bu am lu baax nga bëgg am lu ni mel loolu ñee la waaye ma am lu baax nga bëgg lu baax loolu mu ñàkk ko loolu mooy iñaan. nee na loolu maa ngi la koy tere ndax kat innal xasuuda laa yasud ku iñaan du nekkub sang mukk. ñaareel bi ma lay tere mooy rëy rëylu ndax suñ boroom nee na day mbugal kii rëy rëylu ci sawara bu dee ca nga faatu bu dee da nga rëy ba faatu mooy nga yëkkati sa bopp ci kaw xeeb mbindéef yi loolu moom suñ boroom rek ko jagoo. ñetteel bi ma lay tere mooy xër ndax xër moom boo ko defee da lay indi ci rëccu rek. ñeenteel bi mooy nekk ci ay moy yàlla nekk ca bañ koo bàyyi nuur ca loolu tamit maa ngi la koy tere ndax nekk ci ay moy yàlla bañ koo bàyyi loolu màndargam texee di la. sëriñ bi ne ko juróomeel bi ma lay tere nag mooy nay ndax nay da lay jegeele sawara daal lay soril àjjana. juróom-benneel bi ma lay tere nag mooy at taswif niigal loo war a def rek ni xaar ba ëllëg ma def ko ndax nee na niigal day tax yu baax yi raw la. sëriñ bi daa ci teg ne képp ku yu baax yi raw nag te dëbaatalu ko kooku texee di na texee di goo xam ne nii ak texee dootu ca topp mukk. kon loolu mooy dénkaane bi sëriñ bi dénkoon kooku ko doon laaj juróom benn yi mu koy digal ak juróom benn yi mu ko tere. sëriñ bi daa teg ak mott li ne ko li ma la digal ak lii ma la tere li la ciy dimbale mooy di xalaat ak daw taayeel di xalaat sa borom foo toll ak daw taayeel ak jaamu yàlla gi ngay jaamu suñu borom sa yoon bañ a nekk ci mbindeef yi yow defal li nga war a def rek waaye mbindeef yi moom képp ku leen geesu doo àgg. bokk na ci li lay dimbale ci lii ma la digal jàng alxuraan lii ma la digal tamit ak lii ma la tere bokk na ci li lay dimbale ngir nga man ko lekk lu lew. bokk na ci li la ciy dimbale ba tey ñi nga xam ne dañoo réer di sànke ba pare di sànke di réeralaate nga moytu di toog ak ñoom. bokk na ci li lay dimbale ci lii ma la digal ak lii ma la tere mooy mu wóor na la ne lépp loo xam ne ni yéene nga ko sa mbokk ci lu baax danga ko am. lépp loo yéene sa mbokk ci lu baax incha allah danga ko am ci sa borom. bokk na ci li lay dimbale ci lii ma la digal tere la ko muy toroxlu wàcce sa bopp. baneen bi ci li lay dimbale ci lii ma la dénk mooy lépp lu la yàlla wërsëgale ci lu lew mu doy la nga doyloo ko. baneen bi tamit ci li lay dimbale ci lii ma la digal mooy saa boo defee bàkkaar nga gaaw tuub. baneen bi lay dimbale ci lii ma la wax tamit mooy sa mépp mbokk mu ñëw diis la aajo nga dimbale ko ca ba mën a jaamu boroomam ci loo xam ne du la lor nag. mu ne ko yii ma la wax yépp nag mënta am ci lu dul yàlla dala ciy dimbale taw feexal la. loolu mooy dénkaane bi sëriñ bi dénkoon ñu ngi ñaan képp ku jot nga tasaare ko ñëpp jariñu ci. seen mbokk Baye Dame Mbaye Longhor jërë ngeen jëf.